Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. à travers plateforme yi fi nekk ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu leen koy defalee saa su nekk di leen dalal ay ndaanaan tey nañu seet ci nga xamante ne moom moo di Tawfekh Mbaye xam ngeen ni màggal egsi na te bu màggal egsi xel yëpp day dem ci moom comme ni ko moroomam yëpp di defee di génne li nga xamante ni moom moo di single mu génne single boo xamante ne titre bi da cee wax ni que murit doxalal nag mu nekk loo xamante ni si baatu olof la waaye dinañ ko bàyyi aussi tamit nag mu faram-fàcce ko wax ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan lan la si jublu ak lan la si nar Tawfekh nuyu nañ la bu baax di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi lay seetaan. soxna su tedd si maa ngi lay ziare di la jox sa wàccuwaay di la bégee di la kontaan bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw di ziare mbooleem site internet bu fi nekk. di leen jox seen wàccuwaay bu baax di ziare Gallo di ziare Salim moom itam ak mboolem site yi fi nekk di leen bëggee ñoom ñëpp di ñaan màggal gi ñu jub yàlla nañ ci àgg ci jàmm yàlla nañ dem ci jàmm ñëw ci jàmm di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi di ñaanal sunu Serigne Saliou Ndigal mu yàgg fi ak mboolem kilifa diine yëpp ci barkeb Serigne Saliou Mbacké kontaan naa torop ci seen teewaay ndax day mat. son yi ñuy def buñ ko génnee ñu waxtaane ko faram-fàcce ko leeral nit ñi li ci biir ndax léeg-léeg ñu wax ci olof yoo xam ni ñëpp duñ ko comprendre ci biir way wi waaye boo leen ko expliquer nag dinañ ko comprendre waaw. mu nekkul am solo ñu gis titre bi mu nekk murit doxalal. lan nga jublu ci loolu murit doxalal. waaw murit doxalal mu ngi jóge ci ni ma son bi dikkee ndax bi màggal gi jubsee dëkk bi am nu mu demee. dama ni woon ren duma génne clip bi nga son bi nga xam ne woyoon naa ko Sëñ Muntaxa daaw moom laay def clip ba woo sama frère Gallo sama grand frère waxtaan ci ak moom bañ tënk loolu waaye ma toog bis ñuy waxtaan ci Serigne Touba di waxtaan ci actualité dëkk bi ni mu demee ak màggal gi jub si mooy taal gi ñuy taal ak coupé gi ñu coupé woon internet bi ñii di jàllaxe fii ku ne di wut foo jaar mu juraloon ma nag tiitaange ci màggal gi ba ma ni xam naa ni màggal gi ren du ma ci génne son waaye ñu waxtaan ci Sëñ Tuubaa ba am ku wax ci biir wax ji ne ñun dara duñu tee def li ñu def ndax màggalu Sëriñ Tuubaa gi di taal ak di nàngam mënut a tee màggal gi neex te du tee dëkk bi dana dox ci la sama xel daal di ñëwee ci saa si ma ne kon ñay taal ña ngay boyal ñay xeex itam ña ngay layal ña ñuy xeexal kon ñun ñi sant Serigne Touba dañoo war a doxal looloo indi titre bi moo tax ma ni murit doxalal maanaam dara warta dox suñu digganteeg bisub Serigne Touba bi dara warta dox suñu diggante ak Serigne Touba moo tax ma teg ci ni buñ tiit te buñ ragal Serigne Bamba lépp a ko ragal corona gënoon a garaaw dañu koo filal moo tax nag ma tegaat ci ni Sénégal réewu jàmm la yow miy jiite déglu ma lu waral ñu fiy taal loola bàyyi ko daal di ciy teg ni ku doon taal na nga taxaw ndax màggal gi tax nu raw egsi na ku fiy taal na taali mbana daal di soog a ñëwaat nag ci ni wutal leen ma ay puno ma xambee ko saay mbana ngir 18 safar weeru bernde la ci laa ñëwee nag ci cocktail molotov yeeg yi nga xam ni daa bokk ci li doon taal dëkk bi ma ni leen nag cocktail bi moom soppi ko wut say fur yi boole ko kon mu jox la cocktail ca naan ya la ndax boo boolee say fur yi ñoom banana ak pomme ak orange ak boo ko jaxasee mu jox la cocktail bu ko defee ñu def ko am njariñ naan ko ci màggal gi waaw. alors kon son bi su ma la déggee da nga ko lancé pour dalalaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon di def violence bi ak màggal gi nga xamante ni. waaw kay looloo tax ma def ko dalalaat ñëpp ndax boo déggee ci wax nee naa ku doon taal na nga taxaw waaw moom lu mën a xew moom taxawal ndax màggal gi tax nu raw egsi na ku fiy taal na taali mbana te mel na dégg na ñax ji dëkk bi tàkk-tàkk boo fi romb mbana la ay safar ceeb café was la ñuy taal fi mu ne waaw. yow yaa bind son bi wala. waaw
yàlla dogal na li may way lépp maa koy bind waaw ci kàttanu sëriñ bi ak mbaaxam ci man lay jaar waaye xam naa nag ci sëriñ bi la jógee ndax léegi-léegi ma wax ci loo xam ne man ci sama jëmm sax damay toogaat wax ji yéem ma xam ne lii lu samay wax lu sëriñ bi nam ma génn la rek di message jaare ko ci sama jëmm lépp mooma waaw bu nekk lu am solo nga nekk ki nga xamante ne moom di taalibe Cheikh Béthio Thioune ñu gis ni màggal gi mi ngi ñëw jàmbaar gi nga xamante ne nekkoon na ko ci yoon bi surtout bu màggal dikkee ñu gis absence am tey lan la lool la. waaw dama koy wax lu bari ni absence am léeg-léeg di nga ko yëg ci benn côté léeg-léeg doo ko yëg ndax bu ñu amee lu ñuy manqué ci moom jëmmam ju tedd ja rek la muy jëmmam ju neex joojee jëmm joojee nga xam ne bu musaana génn ba ni jërëjëfati Serigne Saliou xol yëpp yëg ko jëmm jooju moom mënuñoo ñàkk a bañ a manqué ndax miin guñ ko miinoon waaye ay jëfam dara manqué wu ci ndax xalifaam bii di Serigne Saliou Ndigal ak ay rakam ñoo ngi toog di jëf la sëriñ bi daan jëf di ko jëfee nu fooxa di ko jëfee nu kawe màggal gii fii mu ne bis boo demoon jannatu ni da nga fekk nag yaa yeewee ci pénc ma nag yaa ngay yeewee la daan xew a ngay xew lu ko raw sax a ngay xew te incha allah màggal gi di ngeen gis lu yéeme bu soobee yàlla waaw. dinañ gis loo xamante ni daaw ñu ko woon gis. déedéet Serigne Touba bisam bii képp ku ci jëf bu dellusiwaatee da ngay yokk kenn du ci jëf di wàññi ko moo tax lu sëriñ bi indiwoon ci nag ren dana indi lu ko raw lu ñu defoon ci cant ren dana ko raw lu ñu amoon ci mbég ren dana ko raw incha allah yàlla nañ ko fekkee te tal ko yàlla bu kenn manqué ci barke bi. alors lan ngay wax ki nga xamante ni moom moo di xalifa bi muy Serigne Cheikh Saliou muy Serigne Saliou Ndigal Thioune alors bi nga xamante ne papaam jógee na fi ba léegi coow li bëri ci diggante mi ki nga xamante ni moom moo di soxna Aïda tiraillement boobu noonu lan nga ciy wax ak lan nga koy waxaati maaga. waaw loolu moom yàgg naa ci wax mënuma ci lu dul nit ci sunu sëriñ doxee muy Serigne Saliou Ndigal ñu roy ko ci ndax ku ne xam ne ni waxoon naa ko ni rafetal yaa ci raw sa bàyyi baani la yow maa la gërëm yoon li tax ñu topp la te loolu Serigne Béthio ko waxoon ni ko rafetal de kenn dàqu la ko kon diggante boobu day diggante bu xat boo xam ni damaa jàpp ni kenn xaju ci ndax lépp Cheikh Béthio la te ñëpp Serigne Touba lañ bëgg liggéeyal te Serigne Touba gëm naa ni dana boolewaat lépp ñun ñëpp bokk di màggal si incha allah. yaakaar nga ni un jour viendra ñoom dinañu ñëwaat ngeen nekk benn màggal njabootu Cheikh Béthio bépp bu bool. waaw xam nga fi mu ne fu njabootu Cheikh Béthio nekk Serigne Saliou Ndigal la fa nekkal ndax màggal gi ndamu Cheikh Béthio bu ko waa Màkka yëgoon bind ci ab lettre ñu bëgg koo jébbal ki fi toogal Cheikh Béthio bu jugee Màkka cité kër góor gi lay def direct ñu jox ko Serigne Saliou Ndigal ak fu ndam li mën a jóge ci àdduna kon fu waay nekk ci màggal gi ak foo ko màggale ak noo ko defee Serigne Saliou Ndigal nga ko defal ndax waajuram nga ko defal te bi mu toogee wàññiwul dafa yokk mujjewul puso bi mu réer waxuma la sax Serigne Saliou Ndigal waaye ñun ñii di ay taalibeem rek fu ñu dem ñu nawloo ñu kon muy ñun di ñeneen ñëpp mooy sunu kilifa mooy sunu xalifa moo fi toogal Cheikh Béthio ndam lu waay mën a am rek moom nga ko defal waaw. ndam lu waay mën a am moom nga ko defal alors ñu gis li nga xamante ne moom moo di son yi sa morom yi di génne si màggal bi bëri na trop ñu gis ne ak Wally Seck ngeen def duo ci sëñ Fallou bi nga xamante ni jëlaat na ko remix boobu lan la. waa loolu li ma ciy wax mooy wax naa ko barki démb rek dama ciy sant ndax Wally Seck ab murid la Baye Fall la ku bëgg Serigne Touba la ñu ko ci remercier bu baax li tax nag ma koy remercier du dara lu dul dëgmal gi mu dëgmal Serigne Touba xelam dem ci man dem ci sama naataango yi ñu ko àndal muy Cheikh Mbaye ak Mohamed Alla Diop loolu day wane ni ñun fi ñu war a nekk ci sëriñ bi ñu ngi ci day wane ni Wally Seck it ab murit la ab Baay Faal la te ku baax la te ku bëgg Serigne Touba la te lim def wax dëgg fa yàlla damaa jàpp ni murit yëpp ko ci ameel njukkal ndax nit boo ko xamul rek xaj na mën nga ko bañ a xam waaye jotaay yiñ bokk
yëpp li ma yëg ci moom mooy bëgg Sëriñ Tuubaa li ma yëg ci moom mooy ak taalibe li ma yëg ci moom mooy ak mbaax te mel na ni wax ji sax bari na ci ñu ne ngi ci wax di ci waxee nu ne waaye xaj na ñoom dañoo xamul ndax li tax ma wax loolu mooy Sëriñ Tuubaa ñun dañ koo war a wayee nu ne dañ koo war a wayee fu ne ndax damaa waxoon ni fu ñuy taxaw te di fa way man dinaa fa jaar danaa fa way Sëriñ Tuubaa mi tax ñu baax daan ni ndënd ak galañ fu mu jibatee te rajo yee neex nañ ca wayal Sëriñ Tuubaa mi tax ñu baax Wally Seck nag loolu la yëg xam ni Sëriñ Tuubaa mat naa way mu dëkke ko du bii rek la ko way na ko ay yoon invité ñu ci def lu baax damaa jàpp ni loolu dara waru ci woon a tege lu dul jërëjëf te man de personnellement bu xëyaatoon suba yëgaata way Sëriñ Tuubaa bàyyi Sëriñ Saliou bu ma woowaatee ma demaat ñu wayaat ko waaw ndax loolu gisuma ci problème ndax yëg naa way ab sëriñam woo ay mbokki taalibeem ñu ànd way ko te way wi mel na ni ñi ëpp ci àdduna bi bëgg nañu ko xaj na ay benn rek nga ci dégg te loolu mënta ñàkk Wally Seck moom moo ànd ak coow loo xam ni fii ba àddunay tukki noonu lay demee waaye yàlla na yàlla defal ko jàmm yàlla na yàlla sàmm wooy bi da ngeen am ay relation personnelle wala non relation bi ñu am mooy diggante mbokku taalibe ak mbokku taalibe mooy relation bi nga xam ni ñaari murit yoo gis relation boobu moo leen gënal mooy Sëriñ Tuubaa ñu boole ndax suñu daje ak suñu wax ak suñu gisee mu ngi jaare ci way wii ñu ànd ci Sëriñ Tuubaa ma ciy sant bu baax sama mag sama lépp Omaro Gueye mu Cheikh Béthio ak délégué Amar ndax ku ne xam na ne ci ñoom la yëfi jaar ma leen ciy sant bu baax di leen ci delloo njëkkal di leen ñaanal monsieur le ministre Omaro Gueye sama mag sama xarit waaw. ñoom ñoo la woo Omaro ak délégué wala Wally en personne moo la woo pour nga ñëw si waay. waaw Wally moo leen woo ngir ñu woo ma moo leen woo ndax relation personnelle boobu amul woon sama diggante ak moom waaye xam na ni Omaro sama mag la xam na ni délégué Amar sama xarit la sama lépp la moo tax bi ma soxlaa mu jaar ci ñoom it ñu woo ma ñu ñëw ànd way Serigne Touba waaw maa ngi leen ciy sant bu baax ak Baye Zal mi nga xam ni moom it ci safam la bokk ak Cheikh Mbaye mi ma ko àndal moom it Alla Diop Baara Diouf Imama ak waa kër Wally Seck yëpp wax dëgg fi yàlla ndax ñu baax lañ bi ñu demee dañ ñoo dalal Layla borom events moom it wax dëgg fa yàlla di ko baax waa këram yëpp daal bég nañ ci ñoom bégg nañu leen waaw. alors ñu gis ci nga ànd ak sa naataango yu bëri Mouhamed Alla Diop ak ki nga xamante ne moom moo di Baara Diouf mais ñu gis ki nga xamante ne moom moo di Mouhamed Niang absenté Sénégal yëpp di ci yàbbi ñii nee nañu dañ ko woo moom mu ni ñëwut pour yow loolu la. man de loolu xuma dara man moom daanaka fii ma tollu tey damaa jàpp ni sama carrière day soog a tàmbali li tax ma jàpp ko nag mooy damaa yëg ni war naa liggéeyaatal sëriñ bi ci way yi ma koy way moo tax fi ne damaa bëgg a génn ci yu bari ku ñëw ak ku ñëwut wax defee loolu xuma ci dara man sama ñëw moo ma concerné moom laa xam itam ci laa mën a wax waaye mënumaa wax ci keneen waaw. alors concurrence bi nga xamante ne Sénégal yi ñu ngi koy wax seen diggante est-ce que jàppoon ni dafa yëg ni da ngay ñëw ba tax moom ñëwul wala lan. waaw man de concurrence bi sax xaj na nit ñee ko jàpp waaye concurrence uma ak moom mag laa ko jàppee koo xam ne lim la jiitoo ci li ngeen di def mat na fukki at wala mu ëpp ko du ma ñëw di concurrence ak moom waaye li may sant yàlla nag mooy àdduna moo demee noo xam ni dañ naan garab ci kaw lay fekkante loolu nag mooy li am ci sama diggante ak moom rek ndax jom ji mu am bay way ak di bind la ma sëriñ bi defal te concurrence bi li tax ñu jàpp ni concurrence la sax du moom dadi dañoo bokk ku ñu defar man ak moom ba ñun ñaar ñëpp bu doon école la ñoo bokk benn classe buñ génnee école bi mooy Cheikh Béthio moo nu jàngal ku ci ne diplôme bi nga yor tey ba nit ñi di la xemem ak di la sagoo Sëñ Béthio la ko defar léegi nag looloo waral
léeg-léeg sax ñu jaawale ñu ngir dañoo bokk ñu defar man ak moom damaa wax ni dafa am wayu ma bindoon ni man danga may wayloo ndax saw doxin ak saw jëfin ci lay soññee ko daati ci teg ni baa duma lay merloo man bu ma sañoon ñëppay bëgg ci way Serigne Saliou ni ko nag ki la defal moo ma defal Serigne Saliou xatul kon buñ ko xatal noo déedéet maa ngi wax ak ñëpp rek képp ko jàpp ni yëfi yaa ko moom wala yow kase lañ ci war a dégg loolu yaa ko moom waaw. mu nekk lu am solo mais ma gis ni que yéen a bokk ki nga xamante ni ci ngeen jóge muy Serigne Saliou. mais benn jour dégg naa nga ne amoo sax numéro amoo leen ay relation yoo xamante ni si yu personnel la lu tax loolu. loolu li ko waral xaj na noonu la demee rek doo xam sax li ko waral ndax ñoo bokk yëfi ñoo bokk Serigne Saliou waaye xaj na man ni ma ko xamee keneen mën na ko bañ a xamee noonu ni ma xamee ni ñoo bokk sëriñ bi ak ni ma yëgee ni yéen seetaan ngeen ma bind way ñuy way Serigne Saliou boole ko ci n'est-ce pas yaakaar naa yéen ñëpp gis ngeen ko man awma benn problème ak kuy way Serigne Saliou xam nga tax fi mu ne li ma Serigne Saliou defal ci ma koy way dafa ma doy sëkk amul kenn ku ma bëgg a doon man kenn kuy génne way ma koy ñee ca la mu génne bu neexee nag danaa ko déglu ba ci moom bu génnee way mu neex dama koy teg ci sama oto di ko déglu ndax man lu neex laa bëgg man koy lu neex ma déglu waaye nag awma xaar ba yàlla kenn awma benn problème man gaa yi sax xam nañ ko te duma ko am waaye nag nit yaakaar naa waxtu wi daaw la bëgguma ci sax di ci développer ak di ci wax ndax matu ko waaye xam nga nit bu demee ba yëkkati ci làmmiñu boppam ni la nawloowuma la. da moo la nawloowuma la. waaw xam nga nit bu jàppee bu demee ba yëkkati ci làmmiñu boppam wax loolu yow it nit moom man du ma ñàkk a nawloo doomu aadama man képp ku yàlla bind ngay nit di sol yére ba boo doon sol ay sagar sax nawloo naa la ndax jëmmi doomu aadama ji yàlla moo ni lu ma bind ñoo ma ci gënal waaye man nit bu mu nee taxaw nag directement ni man nawloowuma la man it su boobaa du ma ni nawloowuma ko waaye nag dinaa xam ni may doxe sama diggante moom moo tax wax ji sax bëgguma ko waaye xaj na mënumaa ñàkk bañ a leeral li tax nga ni aw ma numéro ak nangam loolu kese la waaye man képp ko xam nawloo nga ma rek nawloo naa la waaye ku ma nawloo wutit nawloo naa la waaye say mbir dinaa ci tey ak ko mën a doon ndax fii sëriñ bee fi ne kenn du man mënumaa way keneen mënta way bala ñu ko mënoon a xam tey ñu génn ci way ñu way sëriñ bi di way leneen kenn dootuñu déglu kon lii neex ci li ñuy wax du ñun ñoo ko neexal ki ñuy wax di sëriñ bi moom moo saf nit ñi moo neex nit ñi moo waral li ñuy wax neex ci nit ñi waaye yëf yi kenn moomu ko maanaam fi ñuy juumee ñun ñëpp mooy ku jàpp ni yow rek lañu war a dégg yow rek yaa war a way yow rek lañu war a déglu yaa war a génne mu neex keneen warta siiw keneen warta dem mais loolu boo ko jàppee dootul sa xol dootul neex da ngay génn nii di way di reetaan fekk dangaa mel ni ku bég mais bégoo ndax doo mën a bég ndax dangay way lu neex tourné aj TikTok bi yem ci keneen muy way di nga ko romb sax waaye tey di nga ko gis moom xam naa da ngay gaaw rek daal di gaaw aj waaye du tee moom force nga gis ko léegi nag loolu day tax sa xol lu neex léegi nag ñun nañ fexe di dégloonte di diwo bii waali def fi mu ne ñun ñii suñ biir ñun ñoo ko waroon njëkkee wala. waaw est-ce que mën nañu xaar un jour tamit yéen ñaar ngeen def duo wala sax ngeen toog way. suba suba. yow pare nga. suba bu pare woon ñu dem. moom waaw ci moom la des daal. bu pare woon suba ñu dem waaw maam bu leen neexee sax studio ba nañ teg accord yi rek ñu ñëw ku ne way nga xam doo fa nekk di répété ndax su boobaa mooy dàq ndax fi mu ne way yi tamit waajal way taxul ñu xam ku mën a way fi mu ne way yu bette moo baax nga xam ne dañuy teg accord rek woonu nu ñëw ku ne teg dara waaw ñu xool waaw suba waaw. alors am na solo mais dina nga tudd tout à l'heure Omaro. Omaro nekk koo xamante ni si wax Cheikh Béthio Thioune ak Serigne Saliou Thioune ndigal wax ko ñu gis daaw mu ñëw ci Cheikh ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Saliou tuuf fa
tuuf fa xam nga waaw monsieur le ministre d'accord mu tuuf fa wax fa loo xamante ni si Sénégal yëpp teg nañ seen bët mais au fur et à mesure nit ñi dañu jàpp ni que Omaro la mu doon wax gëmu ko parce que delluwaat na ci nga xamante ni moom moo di sow bis bi ba nekk sax ministre ki nga xamante ni moom moo di Waly looy wax si xam nga Omaro moom man bu ma sañoon nit ñi bàyyi ko noonu rek te di ko xool ndax Omaro moom mooy koo xam ni xam nga mbaa yàlla da koo am mbaa yàlla mooy kuñ toppiwut dara Omaro fi mu ne daa doon nit koo xam ni lu mën a xew xol ba moo koy wallu ndax Omaro lim jaar yëpp gëm naa ni ku fa jaaroon ku dul moom ci réew mi moom dootoo fi doxal dara moom dootoo fi tekki dara moom kase moo sañ a jaar fi mu jaar moom kase la man li ma gis Omaro am ko ci Sénégal mennum Omaro laa gis mu am ko mooy lu la neex wax ca dara du la ci fekk lu la neex def dara du la ci fekk nit nag bu melee noonu maam da ngay nangu dogal li yàlla dogal ci moom bàyyi ko noonu Omaro moom say boo ñu bàyyi ko noonu rek waaye man li ma xam ci moom te xam ne lii mu am li ko may xam naan du dara lu dul xolam ndax Omaro fi mu ne xol bi dara néew ci gisuma kum yéene am ab safaan ci àdduna mën naa génn nag di simb nii simb moom moo ko dàq ci réew mi moom waaye xol bi billaahi wallaahi tallaahi gisuma kum yéene ab safaan ci àdduna bu sañoon ñëpp teraanga la ñu am moo tax du tàggoog teraanga ak luñ ko mënti waxal ak lu mën a xew moom du tàggoog teraanga moom ndax xol baa tax waaw. ok mais lan ngay wax ci li Sénégal yi wax diggante ma Ismaïla Mbaye gi nga xamante ni Waly xew la na mu dem muy wax mu koy rube ba naan ko Ismaïla naan ko nawle daa foor lan ngay wax si loolu. waaw non loolu li ma ci wax loolu moom xam nga tey ñu ngi nii ñu ngi koy jëlaat di ko silence lu waroon a am la rek ci diggante Ismaïla ak Omaro jaar ci nit ñi jël ci seen wàll loolu rek la waaw. mu nekk lu am solo mais tamit dañuy tëjee li nga xamante ni moom moo di politique gis nga dëkk bi situation bi ni mu toll lan ngay wax ci situation politique bi noo ko jàngate. situation bi xanaa di ñaan yàlla rek jàmm sax fi di ñaan yàlla ñëpp am jàmm di ñaanal président Macky Sall ndax mooy sunu njiitu réew bu amee jàmm rek ñun ñëpp am jàmm jàmmam mooy sunu jàmm kon loolu moom it yàlla na ko xam ba xam ni jàmmam mooy sunu jàmm moom nag jàmmam ginnaaw dogal yàlla lu ci bari daa dépendre ci moom ndax yàllaa def ci moom cër boo xam ne lu mu bëgg ci réew mii mu am wax naa ko léegi ni lu waral ñu fi taal loolu la bàyyi ko fi mu ne li merloo ndaw ñi ba ñuy def ni ñuy def bu sooboon Macky suba mu jeex kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm di ñaanal it président Ousmane Sonko yàlla defal ko jàmm ndax ñoom ñaar ñoo ne ci réew mi ñoo xam ni ku ci nekk jàmmam jàmmi réew mi la Ousmane Sonko jàmmam jàmmi Sénégal la Macky Sall jàmmam jàmmi Sénégal la kon yàlla na leen yàlla defal jàmm élection yi ñu jub si yàlla na yàlla dogal ñu àgg ci ak jàmm dara bañ koo fank ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. alors naka nga gisee li nga xamante ni sëñ Mountakha def na ko muy tàndarma ji ñu ne yónnee na ko et puis jotut a egg ci ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko noo gisee loolu. ah loolu de àggul. lañ wax. ah kon de yàlla na àgg ci barkeb suñu Tuubaa ndax bu àggee njariñ képp la koy jural ñu ngi ñaan yàlla na àgg ñu ngi ñaan Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te gën a wér waaw. alors lan nga gis ci mesures yi nga xamante ni jël na ko ci Touba ak màggal gi surtout ñun soxna yi ba tey sax góor ñi tamit ci la ñu bokk rek. waaw mesures yi moom yàllaa ko njëkk a jël yàlla moo njëkk a jël mesure ci ñun sëriñ bi dañu koy fàttali rek doomu aadama daa war a yiw rawatina ab murit daa war a doxinu murit yox waxinu murit ku la gis xam ne ab murit nga li sëriñ bi bëgg ci dëkkam ba ñetti fan moom yàggul ñu gan ñi ku ciy dem na yu bari ay kolom yu bari te woyof dëkk ba sax daa tàng boo fa bëggee nekk teg ay greffage day metti maanaam wutal say kolu oyof rek indaale ko ñu màggal ci jàmm lépp loo yëg ni lu ñu fay tere la nga bañ ko def ma ci profito di yëgal ñëpp ni ku ne xam ne ni lan demee màggal dama ci daan def cant yu mag sama gaay yëpp daan ko teewee ren nag yàlla dogal mu am yu ci xew sama sëriñ Saliou Ndigal boobu bu ma ñëw ni ma bëggoon cant gi nga déplacé ko def ko Mbàkke
waaye dama bëgg dëkk bii di Touba di Jannatul Maxwa lii Serigne Mountakha bëgg ci dëkk bi yow bul bokk mukk ci ñu koy def te loolu moo ko sañ ci man woo ma ndax cant ga ku ne xam na ne daan na ami xiin soxna yi daan nañ ñëw ak nañ daan ñëwee waaye nam ko bëggee laa ko def li may wax ñëpp ni ren cant gi incha allah duñ ko amal déwén nag danañ ko yóbbu Mbàkke te bu màggal gi passé lañ koy tàmbalee waajal ndegam sob na yàlla waaye ren maa ngi woo ñëpp ci ziyaare ji sama sëriñ sama xalifa sama baay sama ndey sama lépp sëriñ Saliou Ndigal Thioune maa ngi woo ñëpp ñu ànd dajale suñu addiya ak suñuy siyaar dem jox ko lendemain màggal may wax ñëpp ni cant gi ren duñu ko amal ndax sama sëriñ moo ma jox ndigal ni ma kat sëriñ Mountakha li mu bëgg ci dëkkam bi na nga ko def bul bokk mukk ci ñi ko du def bu la ko ay way jaral bu la ko succès jaral bu la ko dara jaral moo taxit noonu mu ko bëggee danañ ko defale noonu bu soobee yàlla. nga tàggatoo waale. waaw xanaa di leen sant rek yéen ñi ma may tey ma am occasion mën a jàkkaarloog mbooloo mi waxtaan ak ñoom wax ak ñëpp wax dëgg fa yàlla sant naa leen gërëm naa leen di jox cant gi sama mag sama lépp Gallo mu joxal ma ko mboolem presse bi di ziar baax Malick sama bokk ci staff bi di sama lépp moom itam nga xam ni li dox na ci lu am solo bég naa lool ci yéen ñi teew ñëpp sama xol sedd na waaw salim ay chef fidèle internet lii lañ leen andiloon di leen jox daje et puis di gërëm ki nga xamante ne moo nekkoon suñu invité di Tawfekh Mbaye waxtaan bi am na solo macha allah et puis tamit leeral na lu bëree bëri waaye ñu di leen jox dig daje di leen jox dig daje bu yàggul dara incha allah d'ici là portez-vous bien, restez sur les programmes. Amis chers internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.